Coucou, hello méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey nag damay wax ci jàmbaaru jigéen yoo xamante ne man maa ko fan bëgg ko lu tax ma fan ko bëgg ko nag mooy ni mu entouré ay doomam jox leen éducation de base man loolu rek moo tax ma bëgg ko ndax dama seetaan benn interview am muy wax lu am solo muy Myriam Dior ma bëgg ko lool nekk fansam nag di ko bégee nee naa la nit da ngay xam sa personnalité xam sa valeur xam yow yaay kan ba pare di éduquer sa doom di leen jox éducation de base parce que parfois nit ñi dañuy wax naan waay xale yi dañuy yàqu seen petit gàllee leen yàq xale yi dañuy yàqu musique bee leen yàq théâtre yee leen yàq fi kenn yàqu fi kenn ku fi sa doom yàqu yow yaa ko yàq parce que joxoo ko éducation de base taloo ko sa doom yëlif la yow yëlifoo ko xale da nga koy yëlif mën a am baat ci moom mais xale boo xam ne day ñëw di la indil xaalis laajoo ko fu mu jox te gis nga am na yaay yoo xamante ne ñooy macro seen doom yi sax di leen wutal ay far ñu ñëw di leen jox xaalis bàyyi leen loolu mel leen ni Myriam Dior nga xam ne dafa encadré ay doomam ñoom Virginie am éducation de base Virginie doo ko gis mu def TikTok vidéo ba def lu sol lu débordé parce que yaayam da ko entouré leen seen doom yi te ngeen tal leen te bàyyi ay seen petit gàllee leen yàq wala nga toog fi nga toog naan musique bee leen yàq wala art bee leen yàq fii kenn yàqu fi kenn ku sa doom yàqu yaa ko sàggane négligé ko contrôlé woo ko mu génn ca mbedd ba ñu yàq ko ba pare nga teg ci di ko macro di ko wutal ay far am na ñoo xam am na jigéen ñoo xamante ne ñooy wutal seen doom yi ay far ñu di leen di indil ay xaalis yu ñuy nattee bàyyi leen loolu te ngeen encadré seen doom yi jox leen éducation de base bàyyi di naan internet bee leen yàq internet bi yàqu fi kenn ñun ñëpp dañuy dugg ci internet bi di xool ku ci nekk la la intéressé ngay jël la la intéressé wul nga teg ka fale jigéen ñi yéen laay waxal talu leen dara yéen a ca natta ya ca xew ya ca ngénte ya ca lépp mel leen ni Myriam Dior mii nga xam ne dafa entouré ay doomam am personnalité te boo nekkee jigéen di sëy nga am fulla am fayda waaye nekk jigéen di sëy nekk ca biir kër ga mel na benn mbindaan di fóot di raxas di togg dépassé leen loolu amatul du jamono yi ñu nekk nii góor bu la takkee boo raxasee togg fobeere bale ménage def lépp fóot nag dugg ca waañ ba togg ba mu neex nga lekk ba suur ba pare raxasal ka ndab ya bul nekk di ko defal yëpp góoru Sénégal yi balaa maa dee ñu toog fi ñu toog naan yooyee doo ma defaral ma lekk yow doo ma fotal sama yére yi du ñu wax ak yow sax kàddu gu neex sax mënoo ko am ci ñoom bàyyi leen seen jikko hypocrite yi ngeen nekk te ngeen jéem a mel ni yaayu Virginie encadré seen doom yi jox leen bon exemple bàyyi liggéey yi ngeen topp ak yu ñàkk fayda yi xew yi balaa maa dee ngeen def seen langue gu riche te yoru leen duuli mbaam yoruñu ko def seen langue gu riche di jokkoor maajoor jokkoor leen di jokkalante ay tisee ka xaalis talu leen yar seen doom yi ba seen doom yi yàqu ngeen naan seen petit gàlle baak ak filmo yaa leen yàq ak kii ya ñuy seetaana leen yàq ak ñette internet baa leen yàq ak star yee leen yàq fii kenn yàqu fi kenn ku sa doom yàqu yaa ko yàq surtout yéen yaay yi yéen ñiy macro seen doom yi di leen macro bàyyi leen xale yi ngeen di macro di leen wutali far toppatoo leen seen doom yi te lijjanti fu ñuy dugg ak fu ñuy génn xaas bi ñëw di leen ko jox fan lañu koy jëlee moo gën mel leen ni yaayu Virginie nag dama ko naw lool ndax mère bu am personnalité bu xam place am la fees ko del tey sama ay chroniqueur ci loolu la doon wax I love you so much thank you